وسقت رب الحرس ذي الجود والعفي مع المصطفى والله لي مخلد السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax ku nekk turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ñu nekk fi nga xamante ne si ni moo di Porokhane bis bu tedd bi nga xamante ne si ni moo di bisu soxna jaara yi ndax kenn umpalewul ni suñ waxee màggal Porokhane xel yëpp day dem ci soxna jaaratullaahi Mariama Bousso te yàlla dafa def ni ñun ñi nga xamante ne tey jii ñoo taxaw fii ñun ñu ci bari ñëpp turandoo ay mam jaara la lan ba pare jaar sa daara ja waa daara Porokhane nag ñu ngi fi ñëw le 5 mai 2005 yàlla dogal nag fi lañ jàngi alxuraan fi lañ dalee fi lañ mokkalee alxuraan ba yàlla tawféexal ñu daal ñu am si loo xamante ne si ni lu kawe suñu dootu la ginnaaw bi nga xamante ne si ni nag matal nan ba delluwaat 2013 lañ delluwaat si suñuy waajur sëñ bi wàcce ñu dellu waaye àndoon ak mbégte ak kontaan bu baax a baax ndax kenn umpale woon ni ku jël sa dënn def si alxuraan kooku amatoo fayam yàlla rek moom moo am fayam te lépp nag ginnaaw bu ñu sante yàlla dañ koy sante Serigne Moustapha Bassirou Mbacké moom mi nga xamante ne si ni yàlla moo ko jaarale si ay loxoom lépp kon moom la wax dëgg yàlla dañoo am kontaante bu baax a baax am mbégte bu baax a baax ndax lim def si ñun kat dafa yombut am na ñoo xamante ne si ni suñu toon daare Maam Jaara Porokhane ji alxuraan moom dañ koy dégg rek waaye amaana kon duñ ko jàng wala nun ko war a manee tamit dootuñu ko manee waaye nag dañuy sant borom bi ginnaaw bi nga xamante ne si ni tawféexal nañu ba alxuraan fees dellu suñu dënn yi macha allah te lépp nag mu jaarale ko ci Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ginnaaw bu ñu génnee nag ñibbisi nag seet nañ xool ba sonn xam ne ñun nag Serigne Moustapha Bassirou wax dëgg yàlla amuñu dara luñ ko mën a fayee dañuy def nii dañuy jéem rek ngir jéem koo delloo njukkal waaye Serigne Moustapha Bassirou kenn mënu koo fay ndax képp ku la xamal alquran benn araf sa dënn rek kooku sa kilifa la te xamal nañ ñu fi alquran yar ñu fi yaru diine l'islam jàngal ñu métier jàngal ñu fi lépp loo xamante ne si ni war nañ koo xam daara ji daal macha allah wax dëgg yàlla ba ñun képp kenn ku nekk si ñun li nekk sa yéene sax mooy yow sa bopp nga am doom bu jigéen bu tudd Maam Jaara andi ko si daara ji muy jàng parce que soxna jaara boo wax mu ni su ma sañoon am doom bu tudd Maam Jaara muy jàng ndax loolu dafa nekk loo xamante ne si ni maanaam dañ fee dund loo xamante ne si ni dafa kawe suñ jortu moo tax loolu tamit bëgguñu mu ump suñuy doom yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ñu am ay doom di tudd soxna jaara tudd ñu andi ko si daara ji muy jàng sëñ Moustapha Bassirou nag dañuy jéem rek ngir delloo ko njukkal looloo tax su màggal Porokhane jotee taxawaay bi yëpp ñuy joxe suñu alal di joxe suñu doole yéen la ñuy demee rek waaye li ñuy def nii sax wax dëgg yàlla tuuti na ci ñun lool liñ doon rek ñu ngi def suñu kemtalaay kàttan ñu ngi joxe suñu doole di joxe suñu alal di lenn li nga xamante ne si ni moo war nañu suñu diggante ak daara ji kenn saatuñu fa dara waaye ñun ñoo am yéene xam liñ def si ñun tamit ñu bëgg leen a delloo njukkal moo tax lépp luñ mën ci ñoom pour defaral leen ko tamit dañ leen koy defaral ñun ñaan yàlla rek mu guddal suñu fan wéral suñu cër ba li nga xamante ne si ni yéene nañ ko ci daaree Maam Jaara borom bi subhanahu wa taala àggaleel ñu ko ci barkeb Cheikhul Khadim barke Serigne Touba saa buñ dajee nag li ñuy yëg mooy mbégte ak kontaan ndax kenn ku nekk cofeel gi nga am ci sa moroom ndax kenn ku ne xam na ni ndonga daara mooy mbokkam te loolu noonu ñun Maam Jaara yëpp dañ koo wane tey jii ku àndoon ak sa mag wala sa rak wala sa yaay ak sa papa soo gisee sa mbokk soxna jaara sax dangay mel ni yow àndatu ak sa sago ndax lépp maanaam cofeel gi am suñu diggante ñun ak ñoom rawatina nag bu màggal Porokhane jotee day nekk mbégte bu baax a baax ak kontaante ñu dajewaat ñun soxna jaara yi di ànd di fo di ree di liggéey ba suñ heure yi di jot loolu moom day nekk mbégte bu baax ak kontaante may soññ nag sama mbokki jigéen yi képp koo xamante ne si am na am soxna jaara te yéene mu jàng alquraanu karim ñu ngi lay soññ nga andi ko ci daara ji ndax képp koo xamante ne si andi nga fi sa doom doo ko réccu ñun ñii yàgg nañ fee ñëw ndax bi daara ji ibbee lañ fi ñëw waaye réccu wuñ benn yoon liñ fi ñëwee
li ma la wax sànq rek mooy liñ am yéene biñ am mooy am ay doom yu jàng yu tudd Maam Jaara andi ko si daara ji te bu fekkonte ne si ni kat réccu nañ ko loolu duñ ko xalaat waaye liñ def si ñun réccuwuñ ko benn yoon nekk na loo xamante ne si ni lu nu neex la loo xamante ne si ni luñ kontaan loo xamante ne si ni mënaluñu woon ko suñu bopp ñoom ñu mënal ñu ko kon nag ñu ngi soññi ñëpp képp koo xamante ne si ni am nga Maam Jaara rek nga jaayante ko andi ko ci daara ji ndax kenn ku nekk xam na ne jàng alquran moom yemut ak dara ndax alquran mooy ndey téere yi téere la boo xamante ne si ni bu njëkkee si sa dënn moom yaakaar naa ne leneen loo bëgg rek te amoo ko ci yow la alquran bu xasee ba jiitu sa dënn lépp loo bëgg daf lay yomb macha allah kon maa ngi leen di soññ bu baax ñëpp ñi nga xamante ne si ni am nay ay Maam Jaara ak ñi nga xam si ni sax amuñu ay Maam Jaara te am ay doomi jigéen ñu yóbbu leen daara ñu dem jàngi ndax alquran yemut ak dara moom mooy ndey xam-xam yi képp koo xamante ne si ni am nga doom ji jigéen rek ñu ngi lay soññ nga yóbbu ko Porokhane dem. ak njëriñ bi nga xam ne moom la Maam Jaara sax waaye njëriñu alquran laay ñëw lu yor sa doom mu mat a dugg mat a dal daal yóbbu ko alquran ak defar bu ngay defar boo ko defee dañ kaa jël yóbbu ko ba beneen bërëb ñu daal waaye alquran mooy ñu nekk nit ki bala dara di nekkal si alquran boo xoolee jëm nit yi mooy laa mooy fondement di suuf béton ciment fer mën na ne alquran loolu mooy baaxu doomu aadama surtout jullit bi alquran daal mooy lépp ki nga xam ne ndaw la am na 5 ans 7 ans boo ko yóbbee alquran mooy aaj bu nit bi yàqu bi xale yi ci la ñu nekk bi yëpp yàlla da ko dimbali loolu yëpp loolu la wax na ba tax nit ñi boo ñëwee fii nii sa Maam Jaara fi mu nekk nii maanaam dañ koy yàqamti ñu koy gën a bëgg sax ñu ñoo gën a yàqamti Porokhane ndax fii retrouvaille lañ koy def dañ nga yàqamtee gis ki nga nekkaloon sa daara bi ndax namm bi ngay koy namm ak bëgg gi nga doon bëgg ak nekk bi nga daan nekk ak moom ca daara ja loolu daal mbégte mu rëy la si ñun daal wax na ñu ngi santaat bu baax a baax Porokhane moom bés bu rëy la si ñun dañ ko fonk lool te boo ñëwee fii ngay xool suñu biir boo taxawee di xool suñu biir wala ñu nekk suñu biir di nga xam ne ñun bis bi dañ ko fonk bis bu fonk la suñu bis yi la وسقط رب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد